ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën asalaamaaleykum suñu mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel Bawol Média Production la première télévision numérique di Bawol ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk tey nag ñu am benn invité Mama Fatou ñu fas yéene dem ak moom si benn thème lan mooy différence su sëyu démb ak sëyu tay premier numéro de la semaine fii ci studio Cherif Naar Faye dañu leen bàyyi ak Mama Fatou rek mu nuyoo. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di siyaar TMP TV waa man la soxna Faat ñi ñu gën maa xam ci Faat Sall ma dëkk Ngogom séeréer. aja merci beaucoup Mama Fatou kaddu yi am na solo xanaa dañuy dikk ak yow rek ci thème mu émission bi thème bi nag mooy différence su sëyu démb ak sëyu tay kon Mama Fatou lan mooy sëyu démb. waa sëyu démb boo ma ci laajee dinaa ci kontaan ndax sëyu démb bokkut ak sëyu tey léegi ndax sëyu démb du ñu daan ñëw ci kër xool xale bu jigéen bii waajuru koor ga ku góor ki moo daan doxal xale bi mooy ñëw ba ci biir kër gi mu ñëw xool daan ne man day bëgg naa doomi diw mais xale ba du ca xam dara day dégg rek ci jàkka ji ñu ne maye nañu doomi diw mu dem sëy fa sëy bu rafet. waaye ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax réponse bi am na solo léegi lan mooy sëyu tay actuellement fii ñu toll lan mooy sëy yi xale yi sëyee. maanaam sëyu tey bokkut ak bu demb ba ndax tey ñeme woo maye xele te doxalut boppam ngoroom amoo fitu maye xele tey te doxalut boppam ngoroom xele bi mooy dox ngoroom bu ñu indi ko ci waajur yi da nga gis waajur wu ñu indi sax même bu bëggut waaji bu doom ji ñëwee ne ko diw laa bëgg day ànd ak moom ci bëgg googu mu bëgg. waaye ñoo ngi lay jaajëfalaat di la wax ne rek est-ce que bu njëkk kilifteen googu amoon ñu doon élif doom doon ko yar est-ce que léegi fii ñu toll nii nit yarati na doomam yaral boppam doomam. waaw am na déggoo wolof dane fa ndox doon taa boo demee di nga fa fekk tepp teppal ba am na waajur yoo xamante ne nii ba léegi ñu ngi yar seen doom ci seen biir kër mais ne am na ci waajur yoo xamante ne nii lu seen doom def rek neex na leen loolu mu ngi am ba léegi. merci beaucoup loolu mu ngi am ba tey parce que léegi da ngay jur sa doom. bi mu ki juddoo ba am 7 ans. avant muy am 7 ans mu ngi ci école bi. waaw di nekk ci école blanc yi. di copier. waaw culture occidentaux di copier tubaab. xam nga ne nii ma soloo du sama solin. tey ñu bàyyi ma ci noonu di ma seetaan ba tey ñu taxaw bëgg maa maye sëy bëgg maa may koo xam ne man xaw ma ko. est-ce que man dinaa ko nangu en personne. waaw bu fekkee dëgg nga sa waxe waajur war ngaa xam ne yow mi sa papa fi mu lay dugal fu baax la doon mais du la dugal fu bon rek. mais di nga gis koo xamante ne ni waajuram da koy dugal foo xamante ne ni leer na ko ne fii fu baax la mu bañ daal di dem topp nas ngoom ci li ko neex dafa am léegi. mu daal di topp nas yow ci li ko neex léegi démb bu njëkk dañ daan gis jigéen mu war a dugg ci sëy ñu ne ko kat da ngay dem sa kër Mama Fatou
kooku mooy sëykat ci dëkk ba daal léegi pour mu ñëw foofu jànge fa lan mooy sëy bi mu dikkee fekk la fa yow lan nga koy jàngal. waaw li ma koy jàngal mooy dama koy jàngal ak taalube jàngal ko muñ nit day gore ba muy dee nit it day yaatu ndax yaatu dafa am solo soo yaatoo rek ku ñëw di nga ko boot boo yaatoo ku ñëw di nga ko boot waaye bu fekkente ne dangaa mel naka su dul noona gune goo yorit noona rek waaye yal na nu yàlla xiir rek ci waajur bu baax. ci waajur bu baax yàlla nañu yàlla xiir ci waajur bu baax parce que da ngay gis tey actuellement fii ñu toll da ngay dikk ne tey sa doom demal ci kër Mama Fatou mu jàngal la liggéey mu ne la dàqumaa liggéey te pourtant bu njëkk da nga doon jël sa doom yóbbu kër Mama Fatou mu jàngi liggéey bu demee mu jàngal ko li di soq togg wal ak raxas ak fóot ci yére te léegi sama génération bu bari mënuñu fóot léegi loolu fóotu waajur la wala fóotu doom yi. waa da nga daan jël sa doom joxe ko saytuwaan man mii di wax ak yow duñu maa joxe woon ab saytuwaan man maa ngi yaroo saameel gi kër Baay Mbaat Ndour waaye lépp lu jigéen di liggéey mbaa góor di ko liggéey ñëwuma ko ci kenn moo tax boo joxee sa doom yartuwaan bu fekkee ka nga ko jox doyloo na ko dina la liggéeyal ba mu baax te dina la yaraatal sa doom. bu fekkente ne ka nga ko jox doyloo na la. dina ko liggéeyloo te dina ko yaral sa doom. waaw léegi dañu remarqué woon bu njëkk tey buñ la joxee foofu noonu ba may la borom kër nga dem sëyi bu yaafaatu du toog ca kër ga di xool naa la lu la neexul dëppal déedéet bu njëkk da la daan sëyloo te léegi dañoo gis waajur yi dañuy maye seen doom ne ko lu la fa neexul de na nga ma ko wax est-ce que loolu des na ci yar doom di ko xiirtal ci sëy. waaw loolu waajur na ma yàlla jégalati ma ndax li ma ko war a waxe waruma ko waxe waajur woowa mettud waajur waaye waajur wu met waajur su demee ba dëpp gënam gi ñaanal doomam da ko war a ñaanal ne ko yal na nga fa sëy bu barkeel yal na nga fa jur doom ju barkeel loolu laa yaakaar ne doom loolu nga koy ñaanal waaye doo ko wax ne ko boo demee soo fa gisee lu la naqari na nga takkaat say bagage ñib si est-ce que moom jabaram ji ne ci biir kër gi gis na lu ko naqari ci kër baayam googu te takku di bagage am mu nga doog di sëy te yàlla rek tax mu ngi doog di sëy te yàlla rek tax bu njëkk bu ngeen yéen jigéen ñi dañ daan gis ñuy ngeen di yebtal seet waaw mais léegi amatu ngeen jotu yebtal seet jotu yebtal seet bi yéen a ngi koy def ci dem toog te fecc ma yéen a ngi ci ambiance bi da ngay tëb ñu ne la waajal dem sëyi kenn yeddut la te bu njëkk da ngeen daan yedd seet yedd boobu boo ñu ci mënee dikkal dina ñu neex. doom yaa ngi koy yare ci bi mu namee 4 weer yaa ngi commencé ci bi nga koy boot mu nekk xele noo ko yare noonu ngay continuer moom ba nga koy yéegal ci fasu saret mu sëyi noonu nga koy yare ba nga koy yéegal ci fas mu sëyi bu njëkk lii ñu remarqué nii ma suñu kaa remarqué bu njëkk ndax bu njëkk fas moo daan jëli jigéen ci sëy waaw moo te tax ma léegi dem ci sëy fas dañuy boole ñaari kaar wala ñetti kaar ne ko demal jëli ma seet est-ce que loolu boo koy suivre lu normal la. waa léegi jamono doy waar rek jamono doy waar rek xam nga sa classe gi tey koo ko tegaloon saret tey yow ma indi saret ba di nga ca dogloo ca wocc moo tax léegi yéen ñi yéen a tombé oto gaari sa ñaari kaar waaye nun ñi suñuy jamono saret lañ ñu doon tegal ndey yi ci des duñuy dox topp ci saret bi mais léegi da ngay gis ku sëyloo doomam gis fa lu ko naqari mu de moom yaay ji mooy demal boppam xuloo ak waa kër ga jël doomam est-ce que loolu kuy sëyloo sa doom di nga ko def. dafa yab waajuru góor wa rek bu fekkente ne ni yow mi waajuru góor wa soo ragalut sa baay ragaloo sa cameñ doo ma sa ragal sa borom kër moo waral sa doom joojee fit woowa nga yor ba am fitu dem di ko dabi fa muy sëy fit woowee nag la sa doom di yor ba fu muy sëy fu ne du fa def lu jub te du fa wax lu jub. bu njëkk da nga daan sëy si ñu dugal la ci biir këru famille kër ga rëy na rëyaay goo xamante naa ni gune ngay jël dugal ko fa. waaw te léegi boo moo dugalee ci këru famille ma tas sëy ba dem ñibbi ndax xaw ma liggéeyu këru famille 3 et mois laa xam man sama jëkkër sama doom est-ce que loolu doonoon ngeen ko dund bu njëkk. déedéet da nga daa sëy si ci kër njël la doon jël lu mag ngay soq 10 kilo di ko soq ci sa loxo di ko wol ci sa loxo dem ca teen ba rooti nga togg añ togg reer bet set cere jooja jeex ba doon ndekki du tee da ngay delluwaat ca teen ba dëkk ngay woog jur gi ci kër gi ñëpp te doo ko tey léegi seen classe gi tey ku leen rootloo woon daa ñu bañ
tey ku ñu root loo woon daa ñu bañ parce que dañoo juddu fekk robinet juddu fekk dégg paan ci robinet tànk dem sangu sax léegi salle de bain lañ koy defee. kon tey loo mën a ñaaxaat gone yi ci éducation ba nga xam ne bu njëkk noonu ngeen doon dundee ci sëy te léegi dañoo gis jigéen ñu bari sëyatuñu tala amatuñu sax seen jotu boroom kër bay am jotu waa kër ga. mais ki ne laam woy na ko nee na doom ju baax nday jaay royukaayam bu fekkee waajur wu baax wala jar na royukaay da nga ciy gis koo xamante ne nii na ma yàlla jégal waruma koo wax xëy na yaayam mën naa nekk ci neneen mais xale bi ci wàllu boppam yàlla mën na koo yaral boppam ba mu walbati ko ba walbati waale ay waajuram loolu day am. xale bi wëlbateku ba wëlbati waale xelu ay waajuram léegi dañu remarqué xale bu njëkk dañ ko daan dugal ci fukki at ak ñaar ci sëy. waaw te léegi dañuy bàyyi nit ba mu màgget ñu doog koy dugal ci sëy est-ce que loolu c'est normal boo koy xool. maanaam xam nga jamono ji xaalis a ko yàq. jamono ji ñu nekk nii. xaalis a ko yàq yow boo ñëwee wàcc rek indi ma ñaari junni. jëkkër ju ñëw ju baax. dama koy dàq naa laa dundal sa dund moo fi nekk léegi dundal sa dund moo fi nekk man amaguma jot pour maye la. fekk booba xam nga lan la. xaalis bi muy ñëw di la ko jox moo tax. ci étape boobu laa bëgg nga dikk parce que booy mayee xale bi bu njëkk yéen da ngeen doon jàll may xale bi amul mu xool ndax bëgg na amul mu xool ndax ñàkk bëgg ndax lan déggal ay waajuram te bu demoon dafa daan sëy bu rafet te léegi da ngay gis sa doom bëgganteeg nit andi la mu dem sëyi du fa def 3 mois wala 4 ñib si waat sa kër toog mbala mu fay comme ni ñu koy waxee rek daw ñib si nga ne ko toogal ba noppalu est-ce que kuy sëyloo sa doom di nga ko ne toogal ba noppalu. loolu mu ngi ci waajur wi rek. waaye waajur wu am fayda. sa doom bu ñëwee wax la benn baat. ne ko demal dinaa ko lijjanti. su demee di nga ko lijjanti te ñaar ak ñett du ko yegg su fekkee nag moom mii di doom ji moo ne ci sefaan bi na nga dëj sa doom nga wax ko dëgg rek te yàlla tax. su fekkee ne it borom këram moo ne ci sefaan bi. woo ko ba mu ñëw nga def ko comme sa doom ju góor. ngeen bokk waxtaan. li ngay wax ak sa doom bu góor nga wax kook moom su ko defee dina la téyel sa doom te yàlla rek tax. dina la téyel sa doom te yàlla rek tax bu njëkkoon danga daan jël jigéen yóbbu ci sëy jëkkëram dóor mu def lu waru jëkkëram dóor du ñimee ñib si ndaxte ba nga ko yeb danga ko ne loo gis na nga muñ léegi tey koo dóor doomam di nga am ak moom problème ci sëy yi ñu gis nii koo ci teg loxo doomam danga ciy am ak moom problème est-ce que loolu c'est normal. déggoo comme li ma la waxoon rek dama laa wax ne la lépp ci waajur yi la. ndax gis nga jamono ji ñu toll nii. xale yu góor yi tout tànk yi. fi mu nekk nii li ñuy dooreeti seen jabar. doonatul yar. doonatul saaga. du ñu lay woo ci seen biir néeg di waxtaan ak yow ak dal ak tey. jamono ji kenn dooratul. te yéen bu njëkkoon est-ce que daan ngeen yebbi comme ni yebbi xewee. waaw daa nga teral sab goro. di nga teral sab goro te di nga teral sa njëkke. di nga teral it say rakki jëkkër ak say magi jëkkër. daan nga def loolu. daan nga def loolu teral sa njëkkee goro teral sa goro loolu itam lu am importance la woon ci sëy. waaw ndax da nga doon toog ba mu neex la sa doom ne dafa force yi tànk. waaw nga boole say buy ak say daqaar yëpp jox ko. mu dem yóbbu mu di idée bu rafet yaayam di la ko xoole naw loola ji est-ce que ba tey loolu mu ngi am. waaw mu ngi am. fori tànk moom mu ngi am ba léegi. doom fu mu sëyi ba am fa weer wala ñaari weer defaral boolam ba mu baax nga ne ko demal noyoo ji seen kër boole kook say dëkkandoo mu dem noyoo ji su fee dafa nekkee lu baax ñooñee nga yónni dinañu la waxal xeeti baax même bu fekkee dafa nekk sefaan ba yow mi waajur wi di nga ne bu ngeen demee gërëmal leen ma yaayam ak papaam ak moom ngeen santal ma ko. su ko defee moom bu fekkente ne nii ci sefaan bi la ne woon dina ne man kat kii damaa dem fori tànk mu sigil ma fa kanamu sama yaay kon dinaa góorgóorlu lu ma nekk woon dinaa ko wëcc takkaat sama laxasaay sëy rek te yàlla tax dinaa ko def. te fii mu nekk dañoo remarqué ci société bii ñu nekk. tey fori tànk remarqué tuñ ko lu bari. ndaxte da ngay dig tey sëy ci guddi gi ba set nga dem ca salon ba dëpp jaar seen kër est-ce que bu njëkk doon noonu ngeen ko defee noonu. bu njëkk amut kon salon. comme nii ngeen di dem ci salon bi nii. amut kon salon. ndax boo sëy si woon
géwél bi lay let comme maanaam tey jii ngi ne tey ngay sëy géwél ba day yendu seen kër di la let su la letee ba nga war teg ba sëy dangay ànd ak ñoom rek ngeen di weer koñ bi nii di noyoo waaye comme maanaam salon yi ak photographie yi jamono yoo xewut kon loo gis danga koy jekke ci sa bopp man fi ñu taxaw di wax ak yow man Faat Gning sama ñaari goro kenn du ci def dara te tàgguwoo ma sama ñaari goro kenn du ci def dara te tàgguwoo ma te sama doom it seen kër la ne woon war ngaa xam lu bari ci moom kon xam nga man ni ma yare samay doom noonu laay yare ki ma indi ci biir kër gi mu nekk ak man ni ngay yaree ki nga indi ci biir kër gi mu nekk ak yow bu njëkk da nga daan sëy si ci kër goro bi nga xamante naa ni ci moom nga wàcc mu di sa goro nekk sa yaayu jëkkër ñu jël la féetalewaat la keneen kooka est-ce que doon na la yore comme ni ñu yore goro fii ñu toll nii maanaam goro bii nga xamante ne yaa ko san indi ko ci biir kër gi maanaam kee féetale la goroom waaw dangay xool rek xam ne yow mi man sama goro bii maa jur borom këram ni ma ko yare ci sama bopp noonu laa yare kee ku ne nag yow yaa xam fi mu ne xam nga ni la sa yaay yare ak man mii ni ma sama yaay yare bokkul kenn ku ne ak sa jikko waaye yow jikko ji nga yor bu fekkee neexuma mën na maa toog ak yow di waxtaan ak yow ba dindi ci yow sa jikko dindi ci lu bari man mii te dañoo war a sooraale ne baay bi nga xam ne moo la jur du sa baay yaay ji la jur du sa yaay goro bi nga fekk si ci biir kër gi mooy sa yaay goro bu góor bi nga fekk si ci biir kër gi mooy sa goro te mooy sa baay it ndax ku jigéen ki nga xam ne moom nga fekk si muy sab goro dafa am doomam ju jigéen mu joxe ko kon lu ma war a defal doom ju jigéen jooju naa la ko defal ndax nu ànd bokk ndey ak baay ndax nu ànd bokk ndey ak baay bu njëkk da nga daan joxe sa doom ci kër doo seetlu doo niir lu mu wax nga ne ko baax na te bu njëkk da nga doon jël sa doom mu sëy si ci koñ bi nga jël benn paa dénk ko mu di sa mbokk bu la jege wala mu ñàkk la jege nga ne ko xoolal ma sama doom est-ce que loolu mu ngi am ba tey ci sëy ñàkk a wóolu sa doom la rek waaye boo wóoloo sa doom xam ne doom ji nga jur doom ju baax la doom ju dëgg ndigal la doom ju dëggal way waajuram la su ñëwee benn waajur rek la fi mën a am muy waajur wu jur borom këram ak waajuram wu jigéen ñooñu la war a jël def leen ci xolam def leen ndey def leen baay ànd ak ñoom waaye bu fekkee dangaa ut jeneen yaayi nde ut beneen baay juboo te ki la yebal nga sëy si juboo te ki la yebal nga sëy si aussi jubul ndaxte bu juboon du la ne demal ci kër yaay diw foofa laa la yebal nga di fi fréquenté du la ne demal si kër papa diw foofa laa la yebal nga di fa fréquenté ndax fréquentation bu bon da daan yàq jigéen bu njëkk est-ce que ba tey jigéen ñi ñu ngi daw fréquentation bu bon fii ñu toll ni jéeg yi sëy est-ce que ñu ngi daw fréquentation bu bon boobu ndax dama yaakaar ne jéeg bu ndaw day seet ña baax mu ànd ak ñoom ñi nekk ci sefaan biit mu baleen rek te ànd ak ñi nga xamante ne ñoo jub ñi war a am ci yoonu siraatal mustaqim ma topp leen man waaye duma xam ne ñi nga xam ne duñuy aw ci sefaan bi may ànd ak ñoom man ci ñu jub rek léegi dañu remarqué woon bu njëkk boo sëysee fekk ay jéeg ci biir kër gi ki jiitu da daan jiitu ki ci topp ci ki mujjee ñëw topp ci seen ginnaaw te léegi dañu remarqué gisatuñu sax da ngay gis jéeg yoo xam ne bu ñuy dem xew sax duñu am nga xam ne carrément ñii toppalante wuñu est-ce que ba tey yéen a ngi suivre loolu wala déet mu ngi ci waajur yi rek tey sama juróomi doom yu góor bu ñu ne woon ñëpp am jabar te ñoom gune yu góor yi ne ci biir kër gi kenn ku ne yaa ngi xool sa morom benn bot boo ko war da xool jabar yi duñu ànd waaye yéen góor ñi ci biir kër gi bés bu ngeen takk boolee seenu say tàkk ko doon benn et soxna yi benn la ñuy doon kenn bañ a jéng rek benn la ñuy doon soxna yi benn la ñuy doon bu njëkk da nga daan sëy si ci kër ngeen bëri foofu torop goro ba du ut ku muy gënale du ut xaj du ut seen te léegi dañu remarqué ci biir kër yi goro yi ñooy xool ñi ñuy àndal est-ce que loolu c'est normal loolu am na man tey damay mën a xool daan ne kii ji doom yàlla da koy may tuuti kii yàlla may ko fukk kii yàlla may ko ñaar fukk kii yàlla may ko fanweer ma daal di bàyyi borom fukk wi ak borom ñaar fukki dem ànd ak borom fanweer bi moo ne nanu sooraale ne kii nga xamante ne ni mooy taaw jëkk ci biir kër gi ba dara du dara moo def lépp ci biir kër gi tey kon sunu demee ba jur sunu doom yi di ko gënale nun jaratu noo boole ci nit ñi ndax noo leen jur kon duñu leen a war a boole
kenn waru dabal ni nga def ku góor ki rek ngay def jabaram. ni nga def ku góor ki noonu ngay def jabaram. Bu njëkk jeeg da daan sëy si ci biir kër gi doon fóot di bale di raxas te léegi remarqué tuñu sax jeeg ji togg boo nee togg mu ne moo woowal xale bi mu dem togg est-ce que xale ba lañ muuroon mu sëy si. déedéet. waa loolu am na. da nga gis jéeg boo xamante ne nii dafa jël gorom def ko wuj. am na. def ko gorom wuj. mooy li ma la wax rek ne la ci waajur yi nga xamante ne ni sefaan bi la ñuy dox. waaye boo jëlee xale bi nga def ci xaalis bu weex tal. su ñëwee dafa war a sëy rek te yàlla tax. su fekkee nag man maay waajur wi. sëyloowuma sama doom. waa imaaseel nag sama doom du sëy du fóotal goro ba te du ko paaseel te du ko baleel. du fóotal goro ba du ko paaseel te du ko baleel. bu njëkkoon danga daan dig ne sa jëkkër lii mu ne la bu ma ko waxati. waaw seen waa kër lii mu ne bu ma ko waxati te léegi da ngay gis genre yi di jëmmumoo yi. seen jabar day dikk ne leen lii lañ ma def ci biir kër gi sama yaay kat def na ma lii mu ne sama yaay yebut ma dem automatiquement dem réactionné ci yaayam est-ce que bu njëkk amoon ngeen fitu dem sax di boole sa borom kër ba koo koy dem di réactionné benn réaction. ci yaayam waaw ndax xale bu góor bi day gis xale bu jigéen bi rek. léegi fu la neex ngay takki soxna. fu la neex ngay takki soxna doo xam waajur wu góor wa doo xam waajur wu jigéen. soo ñëwee nag indi mett koo xamante ne ni la mu mën a lijjanti. yow muy waajur wu góor wi mënoo ko. mën naa yey noppa ku góor ki. ba ku góor ki dem dépassé yaayam. dem ba guddi nag tëdd di ko reccu. fekk am na baat yu mu wax yaayam te warut ko. waajur benn la. am na baat yu mu wax yaayam te waru ko ko woon a wax. yaayam mitam comprendre ko trop toog waxtaan ak moom ne ko kat lii ëllëg ak si biir bu ko defaat moom mu dikkaat defaat lu mel noonu jabaram di ko conseiller ci sa yaay baaxul sa yaay def na nii sa yaay def na nee ba benn jour mu di xaajal la wala mu dem génn ca biti est-ce que bu njëkk yéen ñemewoon ngeen lu mel noonu. léegi da ngay jël sa jabar utal ko appartement. léegi da ngay jël sa jabar. dem utal ko appartement. te loolu kenn xalaatu ko. danga ko daan bàyyi ci kër gi muy soq. ci lim bu amee complet tey bala ko amati mu am 4 weer wala 5 weer mu soog am. te lii suba goo xëyee daglu. mu ngi fi. waaju góor ji nga ne ko nangam lu ne nga dugg ci. da ngay gis daal xale yi daal mooy loolu. xale yi mooy loolu parce que éduqué tuñ leen say loowatuñ leen waxatuñ leen muñ leen léegi lu la neex ngay def tey bu njëkkoon danga daan jël sa doom. ne ko kat boo demee na nga muñ boo demee yaatul yaatale fekk fa ay jarbaati jëkkër tey da ngay dig si kër nga nekk fa ak say jarbaati jëkkër ku wax nga saaga ko ndey bala nga songook moom xeex est-ce que bu njëkkoon sañoon ngeen loolu. déedéet loolu xel xalaatu koon. loolu moom xel xalaatu koon. waaye léegi nag jamono doy waar rek. léegi bu njëkkoon nan ngeen doon nekk jarbaati jëkkër yooyu si biir kër gi. jarbaati jëkkër ci biir kër. danga koy nax yaatal ko. di foo ak moom. di ree ak moom. nun sunuy jamono bokkut ak li. nun danga daan dem nekk jéeg bu ndaw. tooñ sa moroomam jëkkër. root sa ndaa ba mu fees sa moroomam jëkkër ñëw tuur ko. nga delluwaat ca teen ba di wog. ba mu fees. maa nga dar ca teen ba yenduy wog di maye. ba 2 heures jot. nga ñëw taal si añ. léegi ndax am nga fitu nit ne ko. robinet yi tey ñu ne teen ba am na ndox nga ne nday seen. dama rootal ma fab si ma sangu kon nga bañ. danga daan jël jeeg dagg ay tool yu bari dem di bëy est-ce que léegi jigéen ñee ngi bëy ba tey. waaw jamono yi root. maanaam di bëy tool yooyu ngay wax. am na jamono yoo xamante ne ni larmet la woon. ndeysaan borom kër gi ngeen nekk nii yal na ko yàlla yërëm. te xare ko ci ajanaay firdawsi ya yenu la ne ma ndox fii nu dem seem ba may dabbi sama baay booba ñu ne ko sëñ Assane Fall day dabbi na baay mbaat nduur seem satala weñ laa yor ak kelu cere moom sëñ Assane Fall papa kii dafa jël satala gi ànd ak man du noo ànd ba nu eggee nu egsi kii si sëñ Assane Fall egsi ñu toog di waxtaan ak moom dafa jàpp ci loxoy papaay kii. nu dem te jamono yooyu larmet la woon. ndax ñeme ngaa togg añ. def ko ci kel laa la wax de. teg ci faay la. ne ko dama yóbbu añ
te borom day ànd ak yow di larmet ba ñu ne 2 heures jot na muy ji ak yow añ jot mu dem toge añ yenuwaat añ ba dem indi la ko loolu amut léegi dangay gàddu sa pañe rek dem marché dangay gàddu sa pañe dem marché ñëw est-ce que bu njëkkoon li nga daan togg ceeb sax est-ce que bëri woon na da ngeen di gàddu pañe di dem marché ak a ñëw jamono yooyu boo nekkee xale boo toggee ceeb dangay jël sa loxo bi doo ko raxas dangay dem foonal ko sa morom ne ko xeeñ lu tey de lu neex la nu añe tey lu neex la nu añe ndeysaan xale ba daal di la ne ndeysaan ay waay ñee naa la te jamono yooyu danga daan togg ceeb naa koo cay di ko rossi maanaam jamono yi danga ko daan rossi mais jamono yooyu dangay jël sa këccax ak sa tamaate def lépp ci biir doo rossi ndax booba comme maanaam nii mu beewee nii ndeysaan booba beewul noonu boobu ay laaxu bisaab ay soq-sol ay daxin yooyu boobu rek la ñuy togg te daxin rarement la woon jamono yii nag léegi dafa neex nag te léegi dañu remarqué sëyatuñ te yàlla tax ngir intérêt la ñuy sëyee ba pare li ci gën a metti léegi whatsapp bi la ñuy toog lu leen neex nekk si bay xambal ceeb bi est-ce que c'est normal ñu jox la añu kër ñëpp yaakaar si yow yow foofu nga dugg rek a ma neex ndey bi nga duggee ci whatsapp bi rek foofoo ma neex ndax whatsapp bi léegi xam nga whatsapp yépp a ngi ci biir yaa ngi whatsapp yaa ngi taal sa diwlin teg ko di sinap yaa ngay woo sa borom kër nag wax ko fi nga tollu ci taal bi yaa ngi tiim sa diwlin yor téléphone bi nuutal ba diwlin ji tàkk loolu lépp a ngi ci maa nga yor sa taal sa cin ne ci whatsapp bi bala ngay toog doo ko xam di nga ko xorom ñaari yoon mbaa nga ñàkk koo xorom whatsapp bi moom buñ ñu ci dimaloon nit mu baax de togg yi baaxatuñu de togg yi moom baaxatuñu whatsapp bi buñ leen ci dimli woon mu baax léegi jéeg talatu da nekk sax ci kër ba togg talatu da xaar ci kër añ bu sotti sax bay togg xale yi ñooy def lépp tey dañ la naan toggil nga ne sa doom dama taal maa ngi ñëw dem toog sa néeg jaaxaan di sinap yor sa téléphone lu ne nga dugg si te bu njëkk est-ce que sañoon ngeen añ jot nga dem tëdd sa néeg dangay yàkkamte xew jot ba photographe ba yaa koy dàq caméra photographe bi ci wàllu boppam yaa koy dàq caméra yow mu yor portable portable yi kay fi mu nekk nii defaru fi dara dafay yàq rek defarul dara daa yàq defarul dara dafa yàq ñu remarqué ko bu baax a baax nit ñi di ko dund ci société bi léegi ñu di ko bëggoon a diggaat ak yow rek ci thème émission bi ndaxte sëy bu njëkk ni ñu ko daan harmoniser sëy bu njëkk na nga ko daan sante sa doom da daan am bébé ñu war a toog gërëm te léegi dañu remarqué nit bu amatee bébé sax ñu bari duñ leen gërëm ndax comportement yi ñuy wane ca biir kër ga bu njëkk buñ ko defoon sa doom nan la waajur woo doon réactionné ci doomam nan la doon jëflante ak doomam maanaam yow boo sëy si woon ci kër fekk ay jéeg ñu ne ci biir kër gi jéeg dootu fa soq jéeg dootu fa wol jéeg dootu fa togg yow yaay ne ca kër ga di liggéey ba ngay am rak ju topp ci sa ginnaaw nangul la wala mu bañ laa nangu rek nga yor liggéey ba bés bu sa bés jotee nag say waajur kontaan ndax xeeti mbaax yoo fa def dinañu ko wax su fekkente ne ni nag dangaa ñëw fekk say goro la war defoo ko say gorit la leen war duñu ko def duñuy toog di la seetaan sa yaay it na xam ne lii yaa ko liggéeyoon rek déggoo ñu ne ku leble lu baax ñu fay la lu baax sa xol dina sedd mais ku leble sefaan ba ñu fay la sefaan ba bul mer mukk te xam ne yaa ko leble woon ñu doon la wax rek nga andil ñu ay solution nga ñaaxaat xale yi ci sëy waaw man comme li may diggal xale yi rek la ne ci sama biir kër laa war a diggal gune yi ndax boo doonee gune nga sëy si fekk sa goro bu góor ngir yàlla li laay war a sooli néegam bee ba mu tilim dee ko fóotal di ko baleel di ko toggal lu baax te di ko jegeñ te bul solu ba pare taxaw ci buntu kër gi ne ko bàyyi maa ngi dem tàgguwoo ko danga koy yëgal rek mais tàgguwoo ko sa goro bu jigéen bi booy diisoog moom di waxtaan ak moom lu mu am suba ba ngoon jot yow la ko yéene waaye bu fekkee danga am fee jeneen ndey am fee beneen baay goro bi ci kër gi du la faale bu jigéen bi du la faale bul yaakaar ne nag di nga am baneex ci biir kër gi déedéet di nga son sa borom kër nag mën na naan sama yaay dafa bañ sama soxna fekk bañut sa soxna si moo téyewu dab tànkam jigéen tànkam dafa war a gàtt lamiñam gàtt loxoom gàtt
gis nga ñett ñi saa yoo ko defee boo jaamoo yàlla rek mu nangu. kon merci beaucoup waa Rési ñoo ngi ñuy signaleel que li ñuy cëraloon ci waxtu jeex na tàkk xanaa di la bàyyi rek nga noyoo tàggatoo ak ñi la doon seetaan remercier ko bëgg a remercier. waaw maa ngi leen di siyaar bu wér di leen ñaanal jàmm di nuyu sëñ Assane Fall mi sama doom ji maa ngi koy siyaar bu wér di ko ñaanal jàmm ñaanal papaam yal na xippee ajanaay firdawsiya yal na ko malaakaam yermande teeru yal na ko pare solo bi yonent bi teeru di siyaar nag sunu waa kër ñëpp sama goro Fatou bi gën ci man waaw sama Fatou sama doom bi gën ci man wax dëgg deseelu ma dara sama goro la maa ngi ko jële ba aéroport Diass sama première goro maa ngi ko jële boox di magi mbay guy gi nday ngom macha allah goro bu dégg wax bu yem ci man bu ma déggal maa ngi ñaanal sama mbokki jigéen yëpp yal nañu am li ma am ci barkeb Seydina Mohamed yéen ñit maa ngi leen di nuyu yéen góor yàlla yi di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan di leen ñaanal nag yokk ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed. merci beaucoup yaa Fatou ñoo ngi lay remercier bu baax a baax ci oyof gi nga am ba fekk suñu fii ci studio Serif Nar Faye ñoo ngi lay remercier bu baax a baax di remercier bu baax a baax suñu mbokki internet yi ñu doon suivre à travers notre site web www.bmptv Sénégal di leen wax ngeen gën a abonné rek ci suñu page YouTube suñu seen YouTube BMPTV di leen wax suñu yitte mooy di leen bégal saa su nekk saa yu ñu dékkee ci plateau yi toog yéen a tax ñu toog fii kon dee leen aimé page bi di commentaire te gën a abonné ndax abonné yi moo ñuy may li ñu soxla ëllëg di leen remercier bu baax a baax di remercier ki nekkoon ci récit bi El Hadj Faye El Hadj Pro National série Nogoy papaay Roqi ak Baye Karim di remercier DJ Momo di remercier sama caméraman bi nga xam ne lu fi baax rek yow la El Hadj ñi maa ngi lay remercier bu baax di remercier Fadel di remercier ñëpp di remercier équipe BMP TV ñëpp maa ngi leen di remercier maman Ami di remercier kenn ci man sama yaayu bopp maman Codou Ndour maa ngi lay remercier bu baax a baax ndaxte tey bu ma bëggoon a génn nga ne ma toogal du ma génn di remercier sama papa Moussa di ko remercier bu baax ndax tey bu ma ko tàggu woon ne ko maa ngi dem génn defi émission mu ne ma toogal kon du ma génn ba taxaw fii di wax ak yéen maa ngi leen di remercier yéen ñëpp di remercier ñëpp merci beaucoup à vous merci beaucoup bye bye leen jox dig daje incha allahu rabi ci beneen numéro ci keppaaru jeeg ji merci beaucoup à vous merci beaucoup encore ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Alaaji Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën